moo tax nit kuy dox te gindeekul ci yàlla te amul futuhaatu rabbaniya ci koy bàyyi ma moom la yor. ñaata nit ngay gis ñu kar seeni wayjur ñaata nit ngay gis ñu kar seeni wayjur yor paaka nar koo jëmale moom ngir ba koo lor kooku jikkoy doomu aadama ñëw ci moom ndax wala xadd karab naa bani aadama ikram bi yàlla jox doomu aadama boo xamoon dëgg li yàlla def ci yow doo kar koo xam ne yéen ñaar bokkul luñ leen tabaxee te yàlla ne mbooloo leen waxta si mu rek doyoon na waaye wala tafarraqu la wax bu leen tàqali ko bu ko waxoon digle ne booloo waaye dane bu leen tàqali ko booloo leen te bu leen tàqali ko kon jàmm bi dafay fikru di def méditation ci digganteem ak boromam nun nag nii leen mel du nu folklore ñi àndal ñëpp xam nañ dama koy wax benn saa yi ñu gis sëriñ bi sol yére mu rafet ñu jàpp ne fii finance la jógee finance mosuma leen yoreel dërëm man sama télé bi mosuma lekk dërëmu man samay taalibe ñoom ñooy kii ci man njëriñ ci man loolu nag du ndam laa ko def wala déedéet ma xam ne bu sa maam ñëwee nekk mécanicien di réparer oto pour mënta defar oto war ngaa mën a solu pono lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul qarra wa inni ahmadu te zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa taj tayyib waaw yow léegi sëñ bi sama am julli ci géej gi te julli géej gi boo koy dekkale ci tefes gi moom ngay julli 7 tonnes 500 yi dimbali woo ko benn bay waaw léegi noonu est-ce que duñ defar suñ bopp ngir mën a defaree sëñ bay jaxat dane ku gindi koy mën a gindi ku gindi ko wul kookee mënut a gindi kenn mënut a awi kenn nit ñëpp a gi ndab ak yam ndab loo gis ak la ca xaj bul def ci ndab lu dul la ca xaj kon nga fatu asar kon jàmm bi nay delluwaat ci boromam bi nga jógee ci alam boobu yaa ngi ñëw ci alamu doon yaa xaalam boobu nag bi nga fi ñëwee yàlla daf lay wax ne la maa leen def ngeen doon ay góor maa leen def ngeen doon ay jigéen ngeen doon ay peuple li ma ci namm nag mooy ngeen xamante te ki gën ci yéen mooy kii gën a ragal suñ borom sëñ bi ñaata nit ñoom ñooy lor nit ci seen làmmiñ te ki ñi lor defu leen dara ñàkk a nangu ndogal yàlla day jël xéewal jox ko sa mbokk te yow amoo ko nga koy iñaane ba tax fu nekk nga yàq fa deram te amaane kooku nga yàq deram gis na la ngay def lu ñaaw mu toog foo xam ne dañ la faa bañoon mu lay waxal lu rafet ba mujj ñooñu bëgg la Allah min dafay lor nit gis nga sens yi ne ci nit bu ko nit ki rey dafay am futuhaatu rabbaniya mi nga jógee ci alamul dunia dangay dem ci alamul barsaq yi ndax barsaq yi moom ñëpp xam nañ ko ndax ku ci amul maam da nga ci am baay mbaa nga am ci ndey ndax dee mi ngeen di daw moom dawul dàqi leen dafay kiw ak yéen fi ngeen jëm foo ngeen koy fekk te ñaata nit ngay romb ñu takk ay tànkam te lam gënoon a bëri lekk ci alalam juróom-ñaari mètre percal tànk yi ñaari baaraam yi dee ñi takk mu lañ koy def jubale ko penk sang ko bu fekkee daawul sang ko bu fekkee daawul sang jullee ko bu fekkee daawul julli waaye julli laa tajhar bi salaatika wala tuxaffit biha wabtaqi bayna zalika sabila julli ñaar la am na boo xam ne mooy bi ñuy def nii boo xam ne fikru la nag mooy yàlla Ibrahima bi mu ñëwee ci mihrab bi fekk ay maamam bi jaamu xërëm fikru moom moo tax mu tuubal ci waa famille yu bari ba indi leen ci diine kon jaam bi warta wax ne man taalibe Sëriñ Tuubaa la mel naa ni ma war a mel yow lan nga dimbale Sëriñ Tuubaa bi la Sëriñ Tuubaa dimbalee ba pare lan nga dimbale Sëriñ Tuubaa boo doonee emprunté lañ koy wax di ñaw doon tëyeel baa nga doon leneen xanaa boo génnee ci fa nga doon liggéey normalement société bi di ko dimbalee dara di nga fekk ku otom paan nga dimbale ko ci pono mbaa leneen waaye nun sëñ bi li ñu nar a nekkee mooy organiser bis togg ay bernde lekk ko jeex na ñu dem yaa ngi jël benn xobu salaat di ko lekk te xobu salaat boobu yàlla da koy def mu doon sang mu defaat ko mën ni nga ànd ceeg sa soxna kon yow lañ la berndeeloon tey doonaan na jëmm ñëwaat yenn saa yi da nga gis mbóot ci sa biir ndee nga daal koy rey ba sànni ko mbóot moomu ginaar gi ci kër gi lekk ko nga lekk ginaar gi sëyaat ci soxna daal ci am doom mbóot mi nga dàqoon ci bedd ma dafay ñëwaat ci kër gi yàlla gis nga jeexitam yooyu
yow lu tax doo fikru ci loolu yàlla zaat jëmmam bi kenn bi ci fikru waaw moom amul tàmbali laysa bidaaya laysa nihaaya amul tàmbali amul yemukaay bu bëggee xam yàlla dëgg ci naasur bii ci ngay wàcc ci mulku bi nag ci ngay ñëw ñu defal la soo paa nga dem ci malakut waaw te malakut nag moom benn aadam la bu yaatu boo xam ne sëñ amul temps espace fii moo am temps espace de fii moo am góor ak jigéen mais sëñ bi ca malakut foofu sëñ bi ruux rek fa am alastu bi rabbikum lu tax duñ neen nday faatu alastu bi rabbikum wala dem ba kaañi alastu bi rabbikum rek la xanaa duma seen borom waaw kon bis boobu di ba sax lu jara bàyyi xel la moo tax waxaan ne laxalee ahmada sayhan fi ma taraktu kalla innaha kalimatu huwa qailuha min warihim barsax ilaa yawmi yub'asun waaw na ngeen jëf ju baax ci baat bi nga xam ne yàlla jox na leen ko te baat boobu du leen lu dul laa ilaha illa allah dara amul lu yàlla ndax jaam bi da koy wan ne dara amul lu yàlla mooy dafa doonoon koo xam ne amul woon loolu yàlla amal ko te ginnaaw bi mu amee bu ñàkk la kon buñ nee kenn amul lu yàlla war ñu fay nekk di mel ndax même buñ la boo juddoo dañuy jël doomi jàmbur lañu jël ray ko ngir yow ñu kii la lan yanaala allaha lahumaha wala dimaa'uha walakin yanaalu taqwa minkum bi ngay rendi doomi jàmbur ngir jox sa doom tur yàlla soxlawul yàpp wi soxlawul deret ji waaye ragal yàlla gi ndax am nañu ko bëgg ay at te yàlla mooy leen kon doom jooju des koy yar ci lislaam ba nga xam ne bu demee di wëji boromam raadiyatan mardiyatan mu ngay doon faddu ko li fi ibaadi faddu ko li janna waaye boo ko yorul nag moom daanaka dafay doon doom joo xam ne kenn xamul ñu ko moo tax sëriñ bi doon wax ne yàlla dafa sàkk ruux boole ko jëmm ñu sëy di jëmm ak ruux sëy dañoo jur doom ci bakkan nag ndey ji da koo bëgg lool ba lu ndey ji def mu neex ko bàyyi ji it bëgg ndey ji ba lu neex ndey ji neex na ko léegi nag bàyyi ji nag moo ngi nekk ci ahsana taqwiim yaay ji nekk ci asfala saafiliin bàyyi ji moom mooy récupérer ndey ji yóbbu ko ci ahsana taqwiim ndey ji récupérer doom ji yóbbu ci ahsana taqwiim wala yaay ji yóbbu bàyyi ji asfala saafiliin ngir bëgg doom ji te yooyu mooy mol hima amaatu bi shu'i ak i lawaam amaatu bi shu'i nag mooy bakkan bi nga xam ne du la digal lu baax mukk lu ñaaw rek la lay digal paaka nga yor jam ko sa làmmiñ fexe ko cee lor boo ko mënee rey ko boo ko mënee di def lu bon def ko moom lu ñaaw rek waaw naan sàngara sàcc tuxi yamba waaw def la leneen boo fexee bakkan boobu dee nag dafay def dudu la waama la uqsimu bi yawmal qiyaamati wala uqsimu bi nafsi la waama bakkan boobu nag moom da lay digal nga def lu ñaaw ba noppi mu jël ko rafetal ko mooy ki ngay gis mu siig xam naa am nañu ko xam ki ngay gis mu siig dem fii léegi jël benn laxas su paree lii kër gi turbale kër gi saaga waajuru góor bu jigéen bi bu subaa bu ñuy añ ci bool bi moom lay toog bu ñëpp ree mu ànd ak ree gis nga ko dama defoon lu ñaaw bakkan bi da koy rafetal ne ko lii ñaaw da nga koy rey lawaama boo jógee amaatu bi suuy inna nafsa la amaaratu bi suuy amaatu bi suuy nag moo dal ñu bëri fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yenn saa yi yaay dàq jóg ñëpp guddi yaay dàq naafila ñëpp yaay dàq durus ñëpp ngir lan fujuraha wa taqwaha mu ne la jëmale yenn saa yi nag nga mujj wut peew mbaa nga boole ji yeneen ak yeneen wut yeneen boole ko ngir jikko yi nga xam ne mi ngi lu koy wàll bakkan boobu da lay jëmee ci lu baax tey ba ñëpp naan yow mi kat kenn ndaf laa gën subaa mu jëmee la ci kiiteef ñawteef bakkan yooyu nag boo leen reyee ngay dégg borom bi naan la yaa ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli janna ci ngay am bakkan yu sell yooyu su boobaa nag da ngay doon insaanu kaamil mooy ku mat te nit du mat lu dul mu mottali ko borom te nit du mat lu dul mu mottali ko borom
kon nag lii ay kàddu soññe la woon yoo xam ne dañu bëgg ñi ñuy àndal ñun buñ leen jiitoo jee ñoom danañ xam ne am nañ kilifa ñoom buñ ñu jiitoo jee danañ xam ne ñoom am nañ kilifa ndax fii dafay jeex adduniyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir waaw kër la buy jeex waaye léegi est-ce que kon dañ fiy nekk war a naxante ba dem man est-ce que dañ fiy ne wut programme kuréel xew du dem loolu mën nañ ko gis nga Ngor wala Mbuur sari boo fa demee mën nañoo cotiser 10 000 bu nu paree dañuy lekk bu ñu lekkee toog am na koo xam ne mi ngi jàng xaside yi te moom jëmmam setul xanaa kon firiwul li na ci xaside yi wala léewul kilifa gis nga salaire sax ku ko bëgg da ngay am kilifa waxuma la ak leer salaire sax ku ko bëgg da ngay am kilifa waxuma la ak leer waaw dawlatul baatili nag saa moo fa dawtu xaq la saa kon nag noo ngi sant ak gërëm noo ngi sant ak gërëm bu baax a baax noonu amul noonu lu dul yéen amu leen lu dul noonu li ngeen ñu toppee du lenn lu dul Sëriñ Tuuba yàgg naa leen wax fi ne leen bëgg suukar bu deewee ci café rey suukar a ko rey bëgg suukar nag bëgg gi mu bëgg suukar moo tax mu dem ba kenn xamul turam jaral na ko café gi tàng mu dugg ca biir waaye bu ko leen ne suukar newu ca du ca dugg kon nag ñu ngi sant ki waral bis bi muy borom Daarul Muxti di Cheikh Ibrahima Fati waaye damay wax ne yoonu murid li tax mu jag borom daaru suufu Touba bañ koy wuti Sëñ Touba borom daaru la yónni moom moo ko tànni borom daaru da ngay gis ne ba Bamba waajee ba jëm ca tukki ba woolu na farloog Moustapha ak waa kër ga naa dénk naa leen yàlla ak rasulu ak Ceerno Ibra Faati mi ma wul nga jëlaat ba Bamba ñibbisee ba ñëw Ndakaaru keroog la naa nu wol ko ndaamal daanu Sëriñ Isaa Jënd la yónni moo fa dem ne ko nga wuti Ceerno tey jii am nga ndax nga digluwaat bu suñu saaka ne keroog ba ni miraas Sëriñ Mor seen baay da ñëpp xam ne Bamba def na Ceerno waay daa wax ne man ak Ceerno jëtu son ne du ma doon Ceerno yu du doon nga digluwaat li Sëriñ Musaa Ka wax ne Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng bi liggéey la boole woon ba am ndax mosula fanaan àll du génn daara ja day raf de day yalwaani ba xëy am ndax daara ja kii sëñ bi moo ko sëñ Tuuba borom daal ba ñuy tàmbali boobu yoonu murid amul xewul yoonu murid xewul te buñ ko jëlee teg ko dafay firi lépp ndax tey dañuy dégg maanaam su Bàmba doon Muusaa mu dem Haaruuna seeni mbiram yooyu nga roona moo gën nuroon ndax Cerno bi ko Sëñ Tuubaa di bàyyi yoon dara néew Muusaa bi mu bàyyi Haaruuna amoon na or ju fa newoon teewul bi ñëwee ñoo fekk ñuy jàmm or mbër mu fi seex ginnaaw tukki Seex Bàmba Cerno la seexal mooy yoon baati Cerno day def li mu def ba pare toog cër la cërub Sëñ Tuubaa Cerno tuddul Cerno Cerno la tudd waaw Maam Cerno Faati ku la def waay am na waay laay lay la laay yaay borom daaru yaay borom daaru yaay borom daaru laay lay la laay yaay borom daaru yaay borom daaru yaay borom daaru laay lay la laay yaay borom daaru Maam Cerno Faati ku la def waay am na waay laay lay la laay yaay borom daaru ñoo ngi sant bu baax tey dalal suñu kilifa muy Sëriñ Xaadim Mbakke Kamal di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu waajur ñoo ngi lay sant bu baax Mbakke di la dalalaat ci barab bi di la wax ne lii nga sa bërëb moom yàlla daa def mu daan may fonkal bu ba boppam damay tëdd ba 1h du matin numéro privé bu ma ko gisee dama naan dañ Xaadim Kamal te bu ma wooyee li may wax mooy sëriñ bi góorgóorlu man awma xarit boromi xam-xam ñoom ñooy samay xarit
man ku ma àndal da nga may dimbali mbaa ma dimbali la mais ku may lor du ma ànd ak yow kon nit ñi ngi sant bu baax a baax waaye kii ñuy waxtaanee muy borom Daaru Muxti dafa jar ñu xam moom mooy yoonu murid gis nga Moussa bi mu dénkee Haaruna 40 jours moom la def du la ñëwee daa fekk ñu jàmm xaram fii 7 ans 7 mois 7 jours bi mu ñëwee dafa fekk lépp mu yokk kon jàmbaar ju mel nii buñ ko amee dañ koy wane gis nga bu fekkee ci wàllu liggéey boo jëlee borom Daaru Muxti 40 kilomètres carrés daf ko daan bay 40 kilomètres carrés daf ko daan bay léegi daanaka dañoo mujj xewil mbay léegi jeunesse bi ñu ci bari lu ñuy def bu élection yi ñëwee dañuy dem ci mbedd mi sol benn yére ñu fay leen 20 000 francs après ñu waxal la say baaxi maam fekk ñi ñuy waxal seeni baaxi maam gënuñu ci réew mi ñun dañoo war a politique jël réew mi dañ delloo ko l'islam waxuma nag ñu politique jël réew mi takk suñu noir fii ndax da ngay gis ne Sëriñ Tuubaa day wax ne l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may saafihoo kullu jiili ñun taalibe yi mën nañu loolu mais ñun sëriñ si mënuñu ko tey buñ jógoon di politique léegi nga dégg ci ku ci saaga sam sëriñ mbaa wax lu ñaaw te da nga koy bëgg a tontu te loolu noonu jëru ko kon nañu gën a góorgóorluwaat baax te damay jàngale nanu roy ci borom daaru mooy ku complet neexuta waxtaane nag ndax foo ko teg fu ne làmb ja tas da ngay gis ne si Musaa Ka dafa ne xam naa ne booy doonee rasulullahi mooy sama aliyin mbaa Omar billahi Sëñ Tuubaa do Ali Omar Ousmane ak Abou Bakrin Omar Ousmane Ali yëpp borom daaru moom la dafay moom boo jëlee Abou Bakrin ci njàmbaar ga ak nangoo jaayante Yonent bi borom daaru kan moo ko njëkk a jaayante Sëñ Tuubaa nga jël Omar noonu na ma ñaari tàkkusaan laa ma sa tiim te ba mu amee ndox fay na julli ma tiim keroog ba ñuy tuddi Serigne Massamba ànd ak Serigne Daam sant Sidi Bamba ñaaree ba mooy at ma ñuy sañ ci koso di rooti Tuuba at ma mel ne kaso Seydina Omar moom it noonu la julli yeeg yooyu yëpp da nga daan taxaw ngay ñëw ci Seydina Ousmane ci wàllu financement ci l'islam borom daaru kan moo ko ëpp na alal mbaaxaan bi mu demee ba rafle dafa ñëw ci borom daaru ngay ñëw ci Seydina Ali yaayam Fatimatu bintu Asadin lañ koy woy Fatimatu bintu Asadin Cerno ndeyam nu ngay woy Fati Isa Asadin ak Isa ñoo bokk nu leen bindee yonente bi moo denc ndeyu Ali Sëñ Tuubaa moo denc ndeyu Cerno yonente bi di génn dénk Ali Sëñ Tuubaa di génn dénk Cerno moo tax mu naan ana madinatul ilmi wa Ali baabuha Sëñ Tuubaa nag ne su ma doon ab dëkk Cerno yoon ba jëm si ci moom ku soobu tàggu ngoon kon borom daaru daa complet damay bëgg ñu jël ko def ko sunu référence li tax ñu ci waxtaanee mooy boo nee sant Sëñ Tuubaa delloo njukkal borom daaru jàmm bi nag li mat a sant borom dafa bëri ndax yàlla mënoon na koo bind mu def ko bàyyi ma waaye da koo génnee ci bàyyi ma mu def ko insaniya man ngaa doon insaniya tax xel doo ko am ginnaaw bi nga doon insaniya mu def la jullit ginnaaw bi mu la defee jullit mu fexe ba nga am kilifa te am na ñoo xam ne ay doomi jullit lañ mais pareeguñ ko doon jullit doomi mécanicien est-ce que mécanicien la te boo demul ci sa place su bàyyi jàngi la sa bàyyi jàngi doo noonu murid yu bari nag léegi sëñ bi waaw man murid laa est-ce que am nga kilifa est-ce que am nga kilifa kon nanu fexe góorgóorluwaat bu baax discours bi bëgguñu woon mu gudd waaye dañ ne buñ wootee bañ ñëw faw ñu jotal suñu kàddu ma leen yëgal ne sëriñ bi fii ku fi teew xam naa sa kër te am naa ak yow loo xam ne daanaka mën naa waa day mën nañ ko bañ yëg loolu nag jikkoo la jóge ñu wàllu alxuraan def ne albaladu tayyib yaxruju nabaatu bi ismi rabbi gàncax bu baax mooy jur meññeen bu sell
kon nag sant nañ yàlla ci bi ngeen ñu meññee ci ñu nekk ci loo xam ne lu ñuy gërëm suñu borom. su ma sañoon nag sëriñ bi ñoom ñii ñu doon ay borom yi xam-xam ba pare doo ko doon ay milliardaire gis nga boo yoree milliardaire doon borom xam-xam sëñ bi da ngay sànq ñi nga gis fii ñuy jël seen alal di ko jox ko yàlla gërëmul loolu sa sànq la bu fekkee doo def tajaful mada jam fi layli junubahumu naasina salma wa layla bil busara maa ngi koy wax keroog suñu xaar naa ko faxay suma barasat layla bi baxjatiha xan xa tawallaw ilal mawla bi taxaati am na ñoo xam ne nag faxay suma barasat mawla bi baxjatiha xan xa tawallaw ilal layla bi taxaati waaye xam naa ñi dégg langue arabe dangay xam li may wax waaw léegi nag loolu li koy maye pour nga yegg ci mooy taju foofu almada jaa fii layli junubahum naasina salma wa layla bil busharat salma ak layla mooy bakkan yi dund ci yow mais jongama yi wala soxna yu sell yi yàlla bind leen ci yow lim la bind nga bëgg leen a jàppee ak salma ak layla waaw afala yatadabbaruna al-qur'ana am ala qulubihim aqfal yàlla dana leen settantal al-qur'an waaye buñ jàpp ne dañoo jàpp ne jigéen moom la yàlla di wax salma ak moom la suñu tubaab di wax moom waaw non ndax moom sax man mën naa doon lépp ndax damma ayaati li hayaatillah dane laani allahu ala muhammadin waxaanali muhammadin li samadi dalaani allahu ala llahi bila taxaruri wa humuni taxabala ñu demee ba am sirru boobu nag ci la nag damma xayaati li xayaatillah kon nag sëriñ bi du kenn te kenn moomu ko ñépp a ko bokk waaw ku ci bëgg sa cër da ngay futteeku waaw ku ci bëgg sa cër da ngay futteeku maa ngi sant ñépp nag di gërëm ñépp daanaka ci koñ bi maire yi bàyyiwuma kenn tout tànk yi soxna yi ak kuréel yi nga xam ne dañ leen a invité lii nag dañ ko doon ubbi ngir bëgg a won ñi nga xam ne dañuy kuréel dem wax leen ne leen jotaay yi du jotaay yi ñuy romb di dem ndimbal dong nga fi ne même nun bu suñ jëmm yi bu dul ndimbal ñi ñu àndal ak ndimbal la ndax ñun dañ leen a yebul ba leen di woo ci bis boo xam ne folklore dañuy bëgg nag ku ñu àndal boo jàng xasida bi ngay yëg wakaan xaqaat waaye la ma modi boo xam naa ma sëñ bi tox fatu moom lay ndekkee ma ne ko comprimé la mais médecin yi mooy sëriñ si di la dimbali hôpital yi mooy Touba Daaru mën naa nag yooyu waaw kii médecin bi mag bi nag moom mooy sëñ Touba kon bu ñu jàng xasida yi di jéem a puukare ak yooyu déedéet mag ñi sëñ bi dañ daan jàng xasida yi ba sëñ Touba di jël sikki di ko tuuroo di leen war naan ko wax lii isa katabtu tazza arsul baaxi wa sabbahat malaikatu tibaax suñ bi ñun suñ tubaab dina toll foofu ci boromam ñun ñu ne ay murid lañ ba léegi pareeguñ pour doon saadix pareeguñ murid mooy nga ne doomi jullit laa rek yow kañ ngay pare pour doon jullit waaw kon nag noo ngi sant tey wax ñi jàng nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax danoo pare ñii ñu jox sunu réew mi ak yenn réew danoo pare pour ñun WhatsApp TikTok ak yeneen pour ñu def ci suñuy xel ni seeni doom dem bitim réew jàngi ñëw jiitewaat réew mi waaye léegi su boobaa léegi l'islam dafay dellu ginnaaw ñun ñu jàng téere Sëñ Tuubaa yi te xam ne suñu bureau yi buñ fa taful photo Sëñ Tuubaa photo keneen la ñu fay tafal koo xam ne xamuñu bàyyam xamuñu ndeyam amul lu muy tekk ci réew mi tafal ñu fa si Cheikh Anta Diop sax moo ñu koy gënal kon nag nañ góorgóorlu ci njàng mi ku ciy liggéey na fexe man liggéeyam mais bu leen wut xaalis ak métier bokku métier moo gën wut xaalis boo amul métier boo génnee réew mi da ngay sonn normalement ku dem États-Unis wala Suisse wala France 600 000 ngay fayeeku par weer crédit de mën nañ la ko dagg oto yi ngay jël dañ la koy dagg boo demee ba sedd liñ lay jox pour mu tàng loolu mën nañ la koo dagg su paree am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne sëñ bi yónnee ma portable sëñ bi yónnee ma nangam nga xam ne asgor la boo xam ne da nga fay néeri waaye dara yoroo waaye léegi lu teel nun ñu jàng yor sunum réew gaz am nañ ko pétrole zircon kayit yi defar xaalis am nañ ko waaye léegi nun loolu fu mu ne ndax dañoo war a nekk nii rek di nelaw déedéet nañ doon borom yi bopp waaw te jël réew mi teel ko suñ bopp buñ ko jox kenn waaw buñ ko jox kenn nañu xool ndawu Serigne Touba waaw wala ñu xool ndaw El Hadj Malick wala gars yu baax yi fi nekkal islam ñu jox leen ko
su boobaa téere yi gaa yu baax yi lañu jàngale ci école yi ñu am diine solin ñi nga gis nit ñi di ko sol jigéen ñi lu tax film yi ñuy seetaan yenn saa yi nga romb xale boo xam ne dafay saaga ci waajur wala moom la ko déggee wala mu déggee ko ci kaneen kon nañ gën a góorgóorluwaat baax maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah